waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf mbokk mi yaa ngi laaj ba am solo nag bu yaatu jamono jii ndax góor sañ naa dem jigéen di ko maase te tëkku ko jigéen dem góor di ko maase tëkku déedéet loolu dafa xaraam mooy yi xew rek góor ñi liggéey ay coiffé nit ak defar bopp nit ak yu mel noonu wala dëdd ay maquillage yu jigéen def seen kanam ji góor di ko lépp dafa xaraam loolu daal fa ci lislaam danga moo ci wàllu faj góor daal mën naa tawat ja ko dal xamul góor gu koy faj jigéen képp koy faj boobaa ad daruraat tubihul mahzuraat mën na dem jigéen ja faj ko jigéen ñi mën naa tawat ja ko dal xamul koy faj ko dul góor kese ad daruraat tubihul mahzuraat dañ ko may mu dem kon góor gu ko faj ko waaye bu dut loolu lu mu doon ci rawat na ci ay maase ak ay maquillage ay muy mën a ñàkk ci yenn yi yooyu moom góor ak koy def jigéen ak koy def bu leen nag tawat joo xam ne moom li la dal góor rek ko mën a faj te ngay jigéen lislaam dana la may nga dem faju fa ndax ad daruraat tubihul mahzuraat wala leen dal yow góor jigéen da ko mën a faj lislaam dana ma nga dem fa jigéen ja faj ndax lan ad daruraat tubihul mahzuraat wallahu taala alam bi sawaab. waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu jërëjëf mbokk ma dafay laaj nag li ñuy wax amaliyatu naqdul booyada mooy masalan jël li nga xamee ne mooy jóge ci góor ak luy jóge ci jigéen te suñu seenu ràbboo di fas doom ñu boole ko placé ko ci meenum geneen jigéen pour mu ëmb loolu ci lislaam dañ koy araamal bari na ay détails jaar na ba tey yaakaar naa waaye benn xaal bi may dagan daal mooy ñu jël lay jóge ci góor gi jël lay jóge ci soxnaam laa wax ba placé ko ci biirum ndaw si ñoo dañoo gis ne am na ngànt loo xam ne bu fekkee dafa bëgg a jaar ci forme bu ci saani rek mooy chaklu tabi'i bi ci misaal tey góor gi am rapport ak soxna si rek doom sosoo ca médecin yi gis ne jafe na lool waaye war naa mën a jël liy jóge ci góor gi jël liy jóge ci soxna si te ñoom ñaar ñuy way dencante ñu placé ko ci biirub ndaw si mu ëmbe ko foofa loolu boo amee dagan na waaye am maa def biirub keneen ak yeneen loolu ixtilaal ansaab lañ cee bañ dafay xaraam ndax nag juróom yi nga xam mooy alkulliyaatul xamsa yi nga xam ne sharia yi fu mas a dikk min ladun aadama ila nabi alayhi salaam loolu la yonent yàlla yonent Muhammad alayhi salaatu wasalaam juróom yi ñu daan sàmm si nasab ca la bokk diinu wa nafsun summa aqlun nasabu maalun ila daruratin tantasibu ni ko kon xifdu nasab waajib la shar'i kon lépp loo xam xad yu addi ila ixtilaat rek lañ koy tere ba yu tam di wax naan man kaana yu'minu billahi wal aaxir fala yasxiyanna zarha xayrihi wala maahu zarha xayrihi ixtilaatul ansaab la daan tere la war a ñuy alaamal njaaloo yooyu ixtilaatul ansaab lañ ciy tere maanaam jaxasu ko askan daal moo tax kon duñ jël mukk luy jógee ci góor gi di ko placé ci jigéen joo xam ne juru ko woon maanaam yoru ko woon soxnaam mu fay ëmb ndax jaxasoo mën naa am ci askan wala ak lënt waaye bu dee ñaari way dencante yi nag médecine dem ba gis ne naan nii kat ci tariqu tabiix yee képp ñoo am ci moom du yomb mën na fexe ba jël li mu jël ci góor jël li mu jël jigéen ci placé ko ci biir même ma ngir mu ëmbee ko fa loolu boo tax ñu incha allah taala ci loxo maay saxal na dagan na daal waaye def ko ci keneen wala feneen ak yeneen loolu moom dañ koy araamal wala taala alam bi sawaab. waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf suñu fàllu laaj yi ñii de soxla naa ko lool ndax li ñuy wax at-tanaaxud fi zaahir léegi ngi seen ci atte fiq yi mu mel ne yaari mbir yi di ñoo safaanoo ci zaahir fekk safaanoo loolu la may di tontu yaa ngi laaj ñu wax ne wax gi waxoon ne naafile taraawix yi day li ci gën mooy nit ki bu fekkee koo xam ne pëstéefam dëgër na ba mu beroo ci këram dana ko mën a taxawe ci lu dul genn taayal di ko ci gaar te it doonul koo xam ne ak ñàkkeetoom ca mbooloo ma doona tax jàkka ji wéet kooku mu jullee ci këram mooy ki gën moo gën bu dee ki nga xam ne bu teewut ci mbooloo ma kenn du fa ne mu teew faa gën wala ki nga xam ne bu teewut kenn du fa bu teewut du tee nit ñi teew waaye moom bu wéetee taayal da koy gaar ba du mën a naafila mu teew ci mbooloo maa gën waaye koo xam ne daal bu teewut ci jàkka ji du tee nit ñi julli fa nañ fa war a jullee te bu wéetee dana farlu kenn bu nekkoon ci jàkka ja kooku mu jullee ci kër gi moo gën loolu ngay rek gis ne xadis bi nga xam ne dafa wax ne ku ànd ak imaam jullik salaatu tarawih ak lañ ca wax may wax ne kii xadis bi yeneen dafa ñëw boo xam ne yaakaar naa sax mu gën a dëgër boobu dafa waxoon ne sallu ayyuha nnaas fi buyutikum fa inna afdala salaati al mar'i fii baytihi illa salaata al maktuba mais dee leen jullee ci seen kër yi ndax kat li gën ci julli nit ki mooy mu julli ci biir këram ba mu def julli farata képp la teew ci jàkka ji gën waaye bu dee gën a jullee ko sa kër mooy li gën ngir boole ñaari xadis yi moo tax ñu wax ne nag koo xam ne daal ak teewam ci jàkka ja du ko yokk parce que boo xam ne bu wéetee du ko am waaye ak wét ak teewam it ak ñàkk teewam ñooy am ci boole may teew ci jàkka ja kooku jullee kër boo gën ngir xadis bi mujj wax nii wallahu taala ahmad bi sawaab.
waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërëjëf fi Maxtaar yal na yàlla nangu ñaani amin yal na ko yàlla boole. yaa dangay laaj bi la di seulement dégg li ngi wax nañ ko wat nga waxuma ne da ngay faral dégg ñoo bu nit faat naa nañ ko wat bu fekkee wat kawaru bopp la néew kenn du ko wat nit ki bu faatoo li nekk ci boppam te doon kawaram dañ ko koy bàyyee noonu lañ koy yóbbaale bal dañ ñaan sax bu fekkee dañ koy sang am lu ruus ci kawar gi mbaa aw welewi ko sax buñ ko sangee ba sàngoo ko pare loolee daggee ci moom nañ ko tegaat ci càngaane mu yóbbaale ko kon ab néew kenn du ko wat bu dee jigéen sax dañuy sopp kawar gi ñu dank ko daf koy dank ay létt am na ci waa kër ko faatoon yéen du digaloon soxna yi ne nañ ko dank ñetti dank mooy def kawar gi ñetti dank ñetti jubbu baram ko noonu soog koo muur suuraale ko kon nit ki faatu kenn du di kawar gi maa xam ne nañ ko war nga waxuma daal digluwaat na uju ay yoon waaye daf ne wax ji daal di see leer sama bopp lool bu fekkee loolu la looloo tax bu fekkee leer na nga dugalaat laaj bi rek waaye bu dee am néew bu faatu kenn du génne ci moom dara waaw xanaa lu mu defoon ci boppam te bokku ci kawaram ñu dindi ko waaye bu dee kawar boppam moom kenn du ci wat dara wallahu taala axlam bi sawaab. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf mbokk mi dafay laaj nag nekkee ànd ak imam bi fekkee ak moom rakka bu mujj bi imam di si yor xabla salaam nu muy def ndax day ànd ak moom xabla bi wala day bàyyi muy sëlmal avant mu soog jóge xabla am déedéet day ànd ak moom xabla bi saa yoo xam ne am nga ci julli gi lu mat ab rakka boo imam di si yor xabla salaam da ngay doon ànd ko ak moom ndax dafa ñëw ci xadis yonent bi saa su wax ne innama ju'ila al imaamu li yu'tamma bi kon maamam bi li fekk yaa ngi ànd ak imam moom sañoo def sa jëf bopp mukk sañoo ko bàyyi muy def jëf boppam lu mel ne ko ànd ak moom léegi bu fekkee da ngaa ànd ak imam ak julli ko na am nga ci lu mat ab rakka boo imam bi si yor xabla salaam da ngay ànd ak moom si yor xabla salaam bu sëlmalee nga soog a jóg fay lañ la rawee amma bu dee ba'da salaam nag moom bu imam sëlmalee rek yow doo ko fa xaar ndax bu sëlmalee tënk gi la imam war a tënk dañ na kon bu sëlmalee yow da ngay daal di jóg fay sa liñ la rawee ba noppi soog a si ba'da salaam waaye bu dee xam ne faaw nga ànd koog moom wallahu taala ahlam bi sawaab. waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf mbokk ma dafay laaj nag ne kii day ñëw ci yàkka yi di julli si julli suba jot la julli ñaar rakkay fajar julli kee fekk imam di julli nu muy def waaw bu fekkee xam na julli imam day ci wàllu jàkk nga xam ne wér na ko ne war naa mën a taxaw ci bitti jàkka ji julli ñaar rakkay fajar yi soog a dugg ci julli gi dab imam laataa muy jeexal rakkam bu njëkk boobaa loolu lañ koy sant du ko mën a ju ci biir jàkka ji ndax yéen sant wax ci benn xadis ne iza uqimati salaa fala salaat illa al maktuba boo nekkee ci biir jàkka bañ li xaam sañoo faa julli farata ga fa teew kon faaw boo ñëw ci jàkka daal dégg ñu li xaam man ngaa taxaw ci bitti jàkka julli ñaar rakkay fajar bu dee xam nga ne imam daana tari saar yu gudd boo ci xamul dara nag nga dem ànd ak moom wala mu wér la ne boo doon si julli si ñaar rakkay fajar bala nga cee noppi imam jeexal fatiha ba dugg ci rakkam ñaare mbaa mu fas ko sax nga ñaare teewlatuma ba xam jeexal fatiha képp lañ daan wax wala fas rakk gi boobaa da ngay dem ànd ak moom waaye bu la wéree ne balaa imaam a jeexal fatiha ji mën ngaa noppi ñaar rakkay fajar yi waaw mën ngaa dem mën ko julli soog a dem ànd yeeg imaam fekkee nag dugg nga dem ànd ak imaam te julli woo ñaar rakkay fajar bu imaam sëlmalee am na joxumaa ñoo xam ne mën nga woo fay foofa waaye la gën a wóor nag mooy nga bàyyi ba jant fenk ba yëkkati ko ndax nga mucc ci xilaaf ndax laa sax kàcce bu jant xasee ba yëkkati ko moom daggan na naafila kon sañeef na ko daa am na ñu jàpp ne waxtu yi ñu tere ko ci naafila mooy boo jullee si boobu balaa jant fenk diggante boobu fay ñaar rakkay fajar yi bokku ci boo neexee mën nga ko cay fay waaw waaye ko mucc ci xilaaf bi daal mooy nga bàyyi ba jant fenk rek nga soog ko fay mooy gën wallahu taala ahlam bi sawaab. waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf suñu Fallou yal na yàlla nangu ñaan yi yal na yàlla musal teg neen tuuti ci bépp jullit yaa ngi laaj ba xam ne xutba it déglu ko atte bi ndax da nga xam ne gis benn xaalis bi xool ñun dañu xutba kum neex de baaw teewee xutba it day korite wala tabaski xaw ma ci farq ci diggante korite ak tabaski atte yi mooy dañ ko sopp boo ko di fut aggut sax ci makruh li wax xilaaful awlaa la waaye rek lañ sopp mooy nga teewe gi waaye boo ko ñàkkee def daal du aggut ci du wax luñ sib xilaaful awlaa la rek kon du yàq dara ci julli gi insha allahu taala du waral it bàkkaar wallahu taala ahlam bi sawaab waaye teewe ko gën ñàkk koo teewe. waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf ku baax yal na yàlla nangu ñaan yi wax ne yaa ngi laaj ki nga xam ne dafay bay tey bay yu wuute bay ñebbe bay mboq bay dugub bay ceeb bay gerte ndax mu ci nag ba nisaab da koy génne asaka wala bu seetee gerte képp mën na jaa génne asaka mu wuti yëpp déedéet mbay mu ci nekk rek ak asakaay boppam ndax waree su ko boole bu dee ñu war a boole mën naa boole gën a asakay benn comme tey xeeti ñebbe yi nga juróom-ñaari xeet la wala xeeti raisin wala xeeti tànn wala xeeti ceeb nga ne ay xeet la boo ci bàyyee te ñu fekkante ci suuf asaka ya ca war mën nga ko génne ci benn ba rek waaye ba dee gerte asakay boppam la ñebbe asakay boppam kii pepp asakay boppam kon boo bay ci yooyu yëpp bu ma tee nisaab da nga koy génne asakay boppam wala tax daa anam bi sawaab.
waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu jërëjëf suñu góor am yàlla nangu ñaan yi wax yaa ngi wax ne mbokk moo xam dafay laaj ne yenn jàkka yi gis nañ fa ay signes yoo xam ne signe franc-maçon lañ koy wax wala yenn si jàdd yi am dessin boo xam ne dessin franc-maçon la ki ciy julli te xam ne lii signe franc-maçon la bu fekkee fës ca dara day daa jàpp si jaare yi laab mu war caa julli loolu du yàq dara si jullee bi incha allah taala am maa booyee benn yéene nag lu mel ne gërëm loo leen ca lañ ne loolu moom leneen la waaw loolu ki julliwut ci leen lu am signe maçonnique sax ba noppi julle mu yéene ca leneen lu lañ war a yéene ci julli ko baaxut waaye julli si jaare daa muñ ca dessin tax nga dessin bi signe franc-maçon la yàqu dara julli gi incha allah yooyu am na ci yoo xam ne fi ku ñu ñaagale ak gu fa daal maam ñoo xam dañuy dessin rek di rafetal ban na yow dessin boo xam ne yow boo ko xoolee forme bii la la jox bu kenn xoolee forme bee la koy jox li ñuy wax ay xàmbaar ay xiin day am xàmbaaru comme niir yi ni mel am niir boo ko xoolee da la jox forme fas am nga bu ko xoolee am forme nit la ko jox lay mel noonu moo tax yooyu daal fokk nit ñi àggale àggu fa daal ay jàkk sam daam siñu franc-maçon si jaare sam daam siñu franc-maçon yu mel noonu am na si jaare boo xoolee dessin bi forme nit ko def yaramu neen sax la lay xool waaye boo ko xooloon kenn te waxoo ko lam la jox bu ko xoolee mën na koo généré beneen forme bu ko te ba nga ko généré yow moo tax yooyu daal taxul mu am solo lool waaw nit daal saa yoo xam ne mi ngi julli lim taxaw di julli laab na yéene yim solo laab na mu am yéene ju sell te julli la yàq julli ko yombut de wala taala axam bi sawab waaw kay jërëjëf suñu góor sax ma dafay laaj nag jigéen ñi nga xam ne dafa ne ci régal bëgg a jël xaaju kaamil pour jàng ndax waaw may nañ ko bu fekkee day jàngale baa mooy jàng ngir bañ a fàtte wala may nañ ko mu laaj xaaj bi mu soxla rek wala taala axam bi sawab waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf mbokk mi dafay laaj ne jigéen bu fekkee dafa ne ci régal ndax mën naa jàng xasida waaw xasida ku jub rek yaa ngi laaj ba xam ndax istixfaar yi geneen déedéet xasida ku jub bu ko bëgg jàng mën na koo jàng bu nekkee ci régal incha allahu taala xasida bu bëgg a jàng rek mën na koo jàng bu nekkee ci régal wala taala axam bi sawab waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu jërëjëf ku baax yal na yàlla nangu ñaan yi déglu naa bataaxal bi de waaye bu xam naa daal bu fekkee li nga laaj nga xam ne nit ki day noddu te bu ñu la di wax allahu akbar allahu akbar te bu kaay ba laajte noddu kooku daal nuddul ndax noddu dafa ay alfaas yu ko lislaam jàngalee ñu xam ko alfaas yi nekk tawqifiya maanaam baat la yoo xam ne da nga caa war a tënku waroo ko sax traduire ak baat yu mbokkal maanaa déedéet même baat yi ko lislaam jàngal nañ ko tuddee boo ko jàngee neneen nu bokkut ak noonu noddoo dañoo noddul kon jàkkee ñu jàpp ne nodduñu te nodd nag fardul kifaaya la ci dëkk waaye jàkka jo daanaka mën nga ne sax jàkka ji nekk mën nga ne fardul ayn la ci jëmmi jàkka ji boppam jëmmi jàkka ji maam jàkka ji nekk faaw ñu nodd fa lu la bëgg a wax donc nit ñi dafay julli seen fardu kifaaya jëm ku ci nodd rek mën naa wutuñ ci des waaw li ñaaw masjidaani mutalaasiqaani laa budda fi kulli min al aadaani donte ñaari jàkk yu taxalu sax jàkka yu daan nodd kon jàkka ji ka fay nodd du wax baat yi day jàpp ne nodduñ rek wala taala alam bi sawaab waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf sëñ Ahmadou yal na yàlla nangu ñaan yi yaa ngi laaj ba am solo nag bu ma ta leeral da ngaa wax ne waxtu yi ñu wax ne dañoo tere ko ca naafila comme tey buñ salaatoo ba noppi ak buñ jullee suba te jant bi fenkagul mbaa mu fenk te yëkkati koogul ak buñ jullee tak sama jant bi soogul mbaa mu sotti soogul ba noppi nga da yaa dig ko xam daf mel ne daa wax ne farataak lépp lañ ci tere fekk déedéet nag xam naa bu noddee noddu salaatu mooy noddu gu mujj ci waxtu fajar ba nga julli suba naafila goo xam sa coobare bopp la goo bëgg naafila nii dañ la koy tere ba mu des muy naafila goo baax woon def ci guddi gi yàlla dogal ay nelaw not la ba nga yeewu ci heure boobu te nga gis ne xaj na fi du yàq dara ci farata ji du ko génn ci waxtu boobaa may na la nga fay naafila yooyu wala muy safa ak witar ba tey may na la nga naafila ko ci waxtu woowu waaye naafila ko lu ko bëgg def fii comme nii rek dañ la koy tere idan sadaxal fajru fala salaat illa rakataay fajri bu nga xasee ba noddu fajar gi amul benn julli gu wër julli ñaar rakkee fajar rakataal fajri képp moo tax kon fay julli bokku ca ginnaaw nee na bu dee naafila sax may nan la ko comme te am dog boo ñaar rakk yu baaxu te julli bala ngaa tëdd wala yu baaxu julli boo yeewoo ci njël gi tey jii bi nga yeew fekk ñu noddu may nan la nga julli nga fay loola nga julli ko xisbu wala muy safa witar joo daa def nga joo xam ne da nga ko daan yeexe nga yeexe ko tey bi nga yeew fekk ñu noddu may nan la nga def ko waaye sart na mu xaj fi sart mu wér la ne xaj na fi waaw waaye bu dee naafila boo xam ne da nga ko coobare bu nii rek déedéet bu dee bu jullee suba ba noppi it sib nañ ko naafila ba jant bi tollu ci fenq bu tàmbalee fenq ba muy fenq ba mat sëkk ba yëkkatiku booba naafila gi day araam sibatuñ ko day araam waaw foofu ñu ko sibee nag bu dee ak fi mu araam fu mu ci doon bu dee farata la may nan la nga julli ko fa waaw may nan la nga julli ko fa comme ko fàttali ko ab farata boo xam ne ci heure yooyu la may nañ ko mu julli ko fa bu dee jullee néew
waxtu ñu ko sib may nañ la ko ba dee waxtu araam gi la gën moo ñu bàyyi ba mu passé bu fekkee ginnaaw takkusaan ji sib nañ nga naafila boo jullee takkusaan ba noppi ba ba jant bi tollu ci sox waaye bu tolloo ci sox te soogul ba pare foofu dafay toll ci araam fi ñu ko sibee nag may nañ la nga julli fa ñëw may na nga fay farata bu fekkee fi mu araame la it may na nga fay farata waaye bu dee jullee loolu la gën mooy ñu bàyyi ba mu sa borom sa ko jullee wallahu taala alam bi sawaab. waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu jërëjëf mbokk mi laaj bi dafa naa kii maa ne yaa ngi laaj day mel ne nit ñi daal nee nga day mel ne jullit timis lañ gën a fonk ndax moom la jàkk yi gën a fees loo xam loolu ko waral loolu day xawma lu ko waral xam damaa yaakaar ne du ci barab yëpp ak ci barabam ndax am na ci barab yoo xam ne saa yu xëy ñëpp a ngi ci seen yitte timis dana fekk ñu bari ñibbisi moo tax am na ci jàkk xam ne loolu gee lay doon gee day fees dell ndax dana fekk ñëpp ñibbisi am jàkk xam ne suba lay doon ngay day fees dell ndax day fekk ñëpp war a xëy barab comme tey ci yenn jumaa yi nga xam ne day dend ak ay garage wala ay marché wala yu mel noonu da ngay seen fajar ngay fees dell ndax tukkat yu bari day julli soog a départ man naam boo demoon ci yenn jàkka yi gis ne tisbaar lay doon xëy na am yoo xam ne takkusaan lay doon xëy na waaw loolu daal xam naa du neex a takk barab bu nekk daal xëy na jàkka ji ñu ko jege heure yi ëpp lu ñu daje rek jàkka yi ci heure yooyu lay gën a fees waaw ndax fekkoon tey day koñ boo xam ne nit ñi buñ sëlmale si balaa jant fenk ñu xëy tisbaar takkusaan seen kër la leen di seen tool yi liggéeyee fa la leen di fekk waaye takkusaan si doon wàcc boobaa dana yaru maanaa timis yi gën a fees loolu rek lay doon waaye amul benn yit la ñu war a tax timis yi gën a fees jàkka ji ci suba wala tisbaar ba takkusaan bàggee dee yëpp julli farata la yëpp julli sunna la ñu teewee ko ci mbooloo mi wallahu taala aham bi sawaab. waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu jërëjëf suñu fàllu laaj bu am solo nga ab julli bu fekkee daa tawat joo xam ne yëg na ne day faatu du wér tey mi ngi aw mettit ndax sañes na koo defal lu tax mu faatu pour mën a noppalu déedéet kenn sañu ko rey ku ko rey dañoo jàpp ko rey nit waaw ndax nag yàlla waxut kenn dara ci liñ ko mën a waxee sañ nga nag di ñaan mooy ñaan ni diw sangam day bu nët ñu toog yàlla na ko yàlla noppal loolu sañes na ko comme ni yéen sam jàngalee surtout yaasin ñu di ko jàngal ku toll sukuraat ndax ne day woyofal ak faatu loolu mu jarab la gis nañ ni nit ñaar bu toll sukuraat ba tollu fee boo jàng yaasin ci bopp bi yu ci ëpp rek faatu gi mën naa gaaw mën naa sedd waaw waaye nag loolu ñaan ci nga ko sañ ndikki te du mu wér la tawat ji daal xasaba tajriba li nga xam ci comme expérience bi nga am ci mbir yi xam nga tawat ji du dal ni buy dugaat comme yenn tawat yi waa sañ ngay ñaan yàlla woyofal ko rek gaawal sukuraatam ak yu mel noonu waaye nag def ko jëf ju tax ak faatoom gaaw moom muy loo koy pikiir wala loo koy jox mu naan wala nga di ko xoj ak di ko def neen loolu moom déedéet dañ koy araamal boo ko defee dañoo def xaaj waay ku rey nit sañ nga nag ñaan yàlla woy faral ko wala yu mel noonu waaye su ñëw ko def benn amalee benn effort booy def ci moom muy garab yoo koy jox wala pikiir koo koy def wala jëfandikoo ci moom beneen pexe daal bu ko faat loolu dañuy jàpp ku rey nit waaye bu dee ñaan yàlla mu woy faral ko nag sañ nga ko wala taala ahmad bi sawaab. waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf Sadex yal na yàlla nangu ñaan yi wadrib suradiqaati xifzika ala daari yi mi ngi ci baytu madlum foofu seen nga wax ne yaa ngi lay baat suradiqaat boobu lu muy firi ci arab ak ndax day ñaari baat wala benn baat la suradiqaat benn baat la jamu suradiqun ak suradiqun ak baat bi ci cosaan du arab làkku perse la suradaar waaye dañ ko taarib nag wax naa ko fi bataay mooy baat boo xam ne amutoon ci arab waaye arab daf koy jël tëgg ko comme ni muy waxee moom comme suradiqaat jamu suradiqun ñu baat suradiq da koy tëgg isma fon la musardaq isma fon la musardiq di ko def fa naan sardaqtul bayta wala sardaqtul manzila loolu mooy taarib comme ni ko français di defee rek jël baat boo xam ne arabe la baala wolof nga tëgg ko tëggiin woo xam ne dañoo na ko yóbbu ci làkku français làkku nasaraan wala arab jël baat boo xam baatu français la mu def ko comme ci ni waxee moom comme ci ni muy wax comme suradiq boobu ma wax ngay bari loolu ci làkk yi baat suradiq ci cosaan yenn gox yi Saalum mu gisee semptang mooy comme tey boo amee ab néegu ñax masalan buntu bi am na lu ab câble ndaw loo ciy tef mu mën koo protéger ba bu doon taw du ci dugg comme avant yi def ci fenêtre yi rek wala buntu néeg yi waaye suradiq mën na fi ba tey ab balcon mooy nga day wër ab tabax nii suradiq ci jublu ci ab tente basse wala comme xayma wala yu mel noonu daal jàng ca Cheikhrul Jahili liman talal misal kitaab munammaqi xalaa axdu bayna solay bi fa mutriqi wax ba naan la huwal munzilu nu'maana baytan samaa'uhu nuxural fuyuuli baxda baytin musardaq
musaddaqi albaytu musaddaq mooy almuhaat jàng alxam ba tey inna a'tadna lil zalimina naaran ahadin suradiquha as-suradiq ñu koy jamoo suradiqaat mooy comme ab collectif daal miir boo xam ne day wër dara mu ne ci kaw doon ab daal comme balcon yi wala lu comme ñu ngi ko ci awxaat ci aay bi fi ne suwaar lay firi ab suur comme ab collectif miir boo xam dañ ko wërale ak kër inna a'tadna lil zalimina naaran ahadin suradiquha ay suwaruha kon suradiqaati xifzika mooy boo xam ne ko sa kéewngal wattu kéewngal mooy loxo day wër moo xam muy tente basse wala ab miir bu wër ak kër wala ab balcon wala mbaar bu ndaw bu tiim buntu nekk wala tiim fenêtre ba protéger ndox wala naaj bu dugg ci biir loolu ma suradiq loolu ci sànni baat bi ci làkku faris la perse yi ñoo koy jëfandikoo waaye arab xam ngeen ne dana def taarib jël baat wax ci benn làkk la jëfandikoo ko comme ci ni muy waxee moom wala taala aham bi sawaab. asalaamaaleykum salaam sëñ Abdou Khadir Ndiaye jërëjëf waaw noot la jot li ma fi nga am si la mu am nuyu maa ngi koy nuyu bu baax te di ko ziar bu baax mooy itam wax na dëgg sama wëllëre la ku baax yàgg nañ lool foofu ci gànnaaw ci Mauritanie yooyu maa ngi lay nuyu bu baax xëy na gis jëmm yi gisante ko waaye nag ñu ngi ñaan yàlla mu boole ñu sopp yàlla mi ngeen sopp ñu yal nañu yàlla boole sopp parce que alxuraan yal na yàlla saxal la ñuy jëriñante gi laaj bii nga laaj nag dafay laaj bu rëy di laaj bu riis di laaj bu mat di laaj bu ama am solo wax dëgg yàlla bëggoon naa waxtu yaatu lool waaye loolu naa ko diggee sax insha allahu taala fas naa ko yéene def ci ak laayanti biir bu yaatu xam nga foofu mooy tàmbulee sax lu ma yitte nga wax de maanaam mbir mu dagan lislaam may ñu ko ñu sañ koo def du tax mu araamal wala mu daganal leneen loo xam jutuwut ak loola dara fu ma ko mën a tënk ci xaayida ci misaal tey liñ naan xukmul xaakimi yarfaxul xilaaf walakin laa yuxallilul xaraam wala yuxarrimul xalaal ab attekat atte ba la muy dig firi mooy dog ay coow waaye du tax loola dëgganutoon dagan la du tax loola araamutoon maanaam lu araamoon ci yow dagan la wala lu daganoon ci yow araam la masalan tey fekkoon tey lislaam dañoo xamal jariñoo alali jàmbur joo moomut nim araamee ma xëccoog yow alal joo xam ne man xam naa ne moom ma ko yaa ko moom waaye maa la gën a dëgër ay lay ñu dem àtte wu ci àttekat ba dégluñu dégg samay lay tax mu àtt ne lii maa ko moom te man xam naa ne moom ma ko yow xam nga ne yaa ko moom loolu àtte bii xaakim bi àtte yar foon xilaaf mooy war nañ ko bokk waggar ñun ñaar ba dagg coow yi buñ ci xuloo buñ ci xeex waaye ne tëxut lim ne maa ko moom te moom ma ko dagan ci man yow mi ne moomoo ko ta nga moom koy tëxut mu araam ci yow boo ko mënoon jariñoo ci lu ma yëgut bàkkaar doo ci fekk man bu ma ko jariñoo ci kaw tukkandiku ci attekat boobu bàkkaar dafa ma ciy fekk loolu laa bëgg wax ci xeeti métier mais métier mu avocat métier mu journaliste métier la mu dagan nit ki def waaye nag daganu métier mi taxul mu dagan nga weer nit taxul mu dagan nga yàq deru nit taxul mu dagan nga jël àq jàmbur jox keneen ci loo xam ne moomu ko loolu laa bëgg misaal lu mat a bàyyi xel la maa ngi fàttaliku suma wenn wala wax ne bi muy jàng baayam da ko ne woon xaw ma looy def de boo amee bac waaye métier journaliste wala métier droit bu siifur bu ko topp la tax mooy sàmm ci sa ngor dëgg dafa jafe sàmm ci sa diine dëgg dafa jafe léeg-léeg boo xool tasukaay xabar yi wala ancim sa yaram day daw da nga yéem yàlla ci genn li ñuy wax al inxitaar sippeeku daraja ci yenn jikko yi naka la ci ni mën a àggee mooy man daal sama métier mooy tasaare xabar rek kon xabar wut naa ko tasaare danaa ca commenté lu mu mën neexee danaa ca wax lu mu la neexee doo xool deru nit ki doo xool daraam loolu lu ëpp def la inna alladina yuhibbuna an tashiha al fahisha yàlla rëbb na ñi nga xam ne dañuy bëgg lu ñaaw di tasaaroo di siiw ndax yàlla gën a xam ñëpp te taxul mu feeñal dara moo tax kon daal ni ab avocat la du sax nga métier mi dagan na waaye tax na nga sañ a défendre ay neen jéem a suul ki am dëgg ba dëggam googu du feeñ yëkkati ka am caaxaan ba mel ne moom dëgg métier avocat dagan na waaye taxul loolu dagan ci avocat mu di ko def métier journaliste dagan mooy tasaare xabaar joxe information yi nit ñi war a xam ñu xam ko waaye taxul na nga sañ a sëgg ci dara ab gor di ko vilipender di ko weer di yàqu dem déedéet lu xaraam la tey lu yàlla xisaab la fii fi adduna laata alaxira yooyu lu ma ta bàyyi xel la wallahu taala alam bi sawaab sëñ Abdou Khadir loolu lu ma ta bàyyi xel la lu bari jàkka yi la am na ñoo seen si jot day yàgg waaye daal am na ñoo xam boo ko naree da ngay julli yow dong waaye li ñuy wax ixlaalu nizaam yàq nizaamu julli gi mooy tey nga ànd ak imaam di julli
mu jàng fatiha nga jàng mu jàng saar rukon nga rukon mu siggi nga siggi mu sujjóot nga sujjóot mu siggi nga siggi mu sujjóotaat nga sujjóot mu siggi jug taxaw nga taxaw yàgg fa ne da ngay ñaan say ñaan yàgg fa yàgg fa yàgg fa ba boo jógaat day fekk daanaka doo sa julli doo am tumaaniina ndax da ngay siggi rek tombeek imam bi di siggaat loolu dañ koy tere boo demee ci Xalil waxoon na la ne xamul Xalil wala risaala bu imaam sëlmalee da ngaa war a sëlmal donte sunnaal nañ ñaan ci ginnaaw taaya waaye fekkee sa taaya da ngaa jutugut fooy ñaan imaam sëlmal ca sens bu fa toog naan damay ñaan kon julli day bëgg moom nizaam bul yàq nizaam bi da ngay mutaaba xamaal imaam yi bu ko njëkk def dara bul defandoo moom dara waaye boobu benn faslu boo xam ne bu ñaaw lay doon bu imaam su jootee nga si joot bu siggee nga siggi bu rokkaa nga bu siggee nga siggi xëy na léegi nga am na tasbih yoo xam ne comme dëgg tumaaniina rek wala i'tidaal tax nga xaw a sore imaam bi tuuti waaye nag sore ga fa daanaka rokku ba imaam jëm bala nga koy àgg mu noppi jëmaat ci ba nga xam ne sa julli du am nizaam loolu dañ koy tere wallahu taala ahmad bisaab te li gën sax mooy am na ci xam ne daanaka day yóbbu ni ko xubbu suura mooy fees daal te li gën mooy ni ngeen tolloo ci sàppee rek tolloo leen ci lépp buñ sëggee sëggal buñ siggee siggil rek wallahu taala ahmad bisaab waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf ku baax nga soxna daa génn àdduna bàyyi fi borom këram ak ay doomam ñuy jël aju waaw ñoom ñoo koy jël ñoo koy doon doom yu góor doom yu jigéen ak borom kër waaye nag ku ne ak lam cee doon ne dina bàyyi na fi doom nag borom kër bi contre rob lay doon rob mooy bu nu xaajee al ñeenti xaaj benn xaaj moo ko moom yeneen xaajee sa doom yi séddoo ko bu dee ay góor a ñu séddoo ko ci tolloo bu dee ay góor ak jigéen ñu séddoo leen ko góor am ñaar jigéen am benn loolu taala ahmad bi sawaab waaw góor mbokk mi wax nga wax ju am solo nit de bu natt bu yàlla dalee ci kawam ay bokk jullitam sañ nañ koo ñaanal natt ba tegge ko su dee natt bi nag dafa nekk li ñuy wax gaafug mooy yàlla sañ sa ko ñaanal yàlla jubbanti ko yàlla gindi ko waaye nag nit ki buy dund def lu war a loo xam ne bàkkaar la waxtu muy dund ba léegi nga di ko jéggulul yàlla amul solo xanaa danga koy ñaanal yàlla gindi ko sañ ko ñaanal yàlla jéggal ko waaye lu bon li nit def boo koy ñaanal yàlla jéggal ko amul pas-pas bu bàyyi amul pas-pas bu jéggal ko ñaan nga mën naa am doo am ko fi lool kon li jiitu mooy ñaan yàlla gindi nit ki wërsëgal ko ak tuub ba noppi nag ñaan yàlla bu tuubee yàlla ko yàlla jéggal ba noppi jeexal natt ya xat-xat ci kawam wax nga lu am solo ci ne dund gu jeexul lu ne xaj na ca wolof yoo xam ne loolu fa koy wax arab yoo xam ne al umur bi xawaatimihaa mbir mu doon ci mujj rek lañ koy xool moom nag moo tax jaam bi war di fu mu toll di góorgóorlu tey ñaan yàlla mujj ko rafet ñaan yàlla dundoo ko ci ngor ak diine faat ko ci ngor ak diine waaw kon yàlla na yàlla wërsëgal mujj rafet bépp jum bu surux jaam bu surux tàbbi ci lu dul noonu yàlla na ko yàlla wërsëgal ak tuub wala si milan fa hab lahu tawbata was islaama yàlla na ko yàlla wërsëgal ak tuub wërsëgal ak topp yàlla baax te bu tuubee yàlla na ko yàlla wërsëgal ak nangu ko tuub jéggal ko bañ ko topp benn bàkkaar te jeexal xat-xat yeeg natt yi ñëpp rek wallahu taala alam bi sawaab assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf Maxtaar déedéet yaa ngi laaj ba xam ndax lislaam am na jigéen ñi mooy ñu ñàkk téeñ nga dañ koy wat rek war gi taxawaay téeñ déedéet ndax jigéen sax wat ko dañ koy tere te rek alaama ndax musla la ci moom jigéen dañ koy tere bu wat ab boppam comme ni góor di watoo dañ koy tere lislaam it amut kum tere téeñ ji déedéet ndax boo gisee ci talaax sax jigéen ñi nga xam borom këram da ko takk te jotu ñëw wéet bu ko wàccee du xaj daw waaye bu dee faat la faaw mu xaj daw faaw mu téeñ ji kon téeñ ji moom bépp jigéen boo xam ne borom këram faat na di jullit rek faaw jigéen ji téeñ donte jigéen ñoom du jullit sax moom faaw mu téeñjal borom kër ba wallahu taala ahlam bi sawaab waaleykum salaam wax yaa ngi wax ne da ngaa dégg ñuy wax ne bokk na charte imaam yor lépp benn soxna daal ndax ku am benn soxna matul imaam kon ku amul soxna du julli moom soxla fekkee ku am benn soxna képp matul imaam kon kii mut soxna moom day mel ne ko wërta mën a julli moom déedéet loolu de xanaa moom bu dee am na it waxi wolof rek la waaye ci lislaam kay surut imaam yooyu ngeen jàngoon ci ibnu Asir rek yeneen yooyu dara génn ko wallahu taala ahlam bi sawaab waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf mbokk mi dafay laaj ne ki nga xam ne was-wasa da koy dal lu bare bare léegi sa dem jàkka ja sangu dem ba digg bëccëg muy xaar est ce que bu muy sangu ndax yéene na wala di wala mel noonu kooku li ko fiq diggal mooy muy jëllale tey jàppale def na ko lu ko mooy mën naa waral ak ndof mën naa waral xel mu dem ba jaxasoo was-wasa di su ko topp da nga def na la ko fiq sant rek waaw maanaam bu dikkee daal ngay di ko jëllale rek jàpp ne def nga ko wallahu taala ahlam bi sawaab